وقد يكون القياس من أكثر من مقدمتين ويسمى قياسا مركبا لأن القياس بياي بنا رek ñokay composé lay tam ëpp ko saa yoo xam ne yaari bi dong la moom lañ wax ko qiyaas al basit te ci ëpp na ko moom lañ wax al qiyaas al murakkab moom lañu bëgg a wax ni wa minhu bokk na ci qiyaas maa loo xam ne yaddu onahu danañu ko wooye murakkaban lu ñu toggale maanaam lu ñu composé li ko woni ngir nekkam qad rukki ba di toggaleef ko min hujjajin ci ay lay maanaam léeg-léeg ñu fekk benn qiyaas ñu wooye ko al qiyaas al murakkab ndax dañoo fekk ay aqyisa maanaam ay qiyaas yoo xam ne basita lañu ñu boole leen mel ne boo nee kullu insaanin xayawaan wa kullu xayawaanin xassaas wa kullu xassaasin naamin wa kullu naamin jismun wa kullu jismin murakkab xam loolu boo ko waxee da ngaa boole ay aqyisa maanaam ay qiyaas yu bare bare ndax da nga nit koo gis xayawaan la te xayawaan boo gis am na yëg te ku yëg ku ne dana di màgg te luy màgg lu ne aw yaram la te yaram woo gis lu ñu composé la ay yëf lañ boole mu door a nekk aw yaram nga loolu kon ay jumla nga boole yoo xam ne mu di ay aqyisa yu limu loolu nag moo tudd al qiyaasu al murakkab tarakkiban fi nañ ko toggale in turid ndel na nga namm am ta la ma ko nga xam ko waqli te nga wëlbati natijatan natija bi ci qiyaas ba muqaddimatan muy muqaddima benn qiyaas wax ne ni ko defee mu yomb na ngay indi qiyaas ba ci ba noppi ba génne natijaam booy ba nga ko génne ba noppi nga defaat ko bu tàmbali waa benn qiyaas ca kanam xam ne moom suñ doonee natija qiyaas bi nga weesu day doonaat muqaddama suxra ci benn qiyaas ba ciy topp xam nga boo ci dolliwaat benn muy kubra loolu daal di nekk qiyaas te indi natijaam moom itam boobee soo indee natijaam nga wëlbati waa defaat ko muy muqaddama suxra bi qiyaasin axara boo ci tegaatee muqaddama kubra daal di génne natijaam wéyit noonu ñu wéy rek loolu moo koy taxaw bari moom lay wax naa ijhal an natijata al xaasilata min al muqaddamatayn al ulayayn def ko muqaddamatan bi qiyaasin taani faqul kullu insaanin xayawaan wa kullu xayawaanin xassaas nga moom loolu moom qiyaas def ni rek la daf yaar gina dong la nga génne natija bi muy fa kullu insaanin xassaas kon fa haasihi natijatul muqaddamatayn al ulayayn léegi fajxalhaa nag muqaddamatan suxra wa dummahaa limaa ba'dahaa léegi defaal ko nag li muqaddamatan suxra dana ci qiyaasin aaxar faqul kullu insaanin xassaas li maru natija la day jëlaat nga ko tàmbalee ci benn qiyaas nga ne kullu insaanin xassaas wa kullu xassaasin naamin aji mag la waaw kon xam nga benn qiyaas nga ko léegi wastaxrij min haatayni natijatan faqul kon kullu insaanin naamin waaw kon kullu insaanin naamin googu natija la moom it defaat ko beneen muqaddama suxra li qiyaasin aaxar mooy fa majhal haadihi muqaddamatan li qiyaasin saanin faqul kullu insaanin naamin wa kullu naamin jismin mu daal nekkaat beneen qiyaas boobu itam nga génnee natija muy kullu insaanin jismin waaw nga noonu moom lañ koy defee moo tax mu ne dangay def natija boobee muy muqaddima ko defee yël sa mu dana ware min tarkiibihaa ci toggaleen bi uxra ak beneen muqaddama da ci daal di ware natijatin beneen natija ilaa haluma jarra jëm ci li wéy di wéy ci am yàpp nañ ko waxee léegi rek waaw yow andi daal qiyaas basiit day génn natija ba léegi def ko muy muqaddama suxra bi qiyaasin aaxar ko defee boobee bu kubra ba ñëwee rek la amaat natija bi moom yooyu laa def ni nga defal defaat ko muy muqaddama suxra bi qiyaasin aaxar kooku itam bu juree nga jëlaat natija bi te kon loolu ci am mooy qiyaas al murakkab ko defee nag allëfi la nga xam ne xawaa laq na nataay ji yekkooni dana nekk muttasilan nataay ji ci aji jokku ay nataay ji aw mafsoolaha wala la ñuy tàggaleen
dafa wax ne léeg-léeg nag bu doonee xiyaas murakkab li mu noonu léeg-léeg kooku day warlu xiyaas mu andi rek teg ci na ci jël tudd ko mu dee door a jàll loolu moom la ñu wooye muttasilun nataa'ij bu doonee muttasilan nataa'ij mooy bi an zukirat an natiijatu fiihi wala an nataa'ij fiihi bil fi'li bi suurati marratayn ñu ko tudd ñaari yoon nga xam ne ñu koy njëkk tudd awalan natiijatan wa saaniyan muqaddamatan li qiyaasin aaxar saa yoo waree am natiija dañ ko indi woon rek door koo tuddaat yeneen yoonu ñaareel mu door a tàmbali qiyaas bi ci mel na nga ne kullu insaanin xayawaan wa kullu xayawaanin xasaas nga ne nag fa kullu insaanin xasaas xam nga mooy natiija bi su ma taqoolu kullu insaanin xasaas wa kullu xasaasin naami xam nga nag dañ ko njëkk ni xam nga natiija door a jàllaat nag tàmbalewaat ko qiyaas bi ko teg su fekkee tudd nga daal natiija bi yaar yoon ndax ba nga indi xiyaas tam doon natiijaam da nga ko indi saxal ko ca ba nga ko bëggee defaat mu tàmbali benn xiyaas da nga koo bàyyiwaat ci daadaate loolu moo tudd muttasilun nataa'ij moo tax mu ne boo nee kullu insaanin xayawaan wa kullu xayawaanin xasaas andi natiija mooy fa kullu insaanin xasaas su ma taqoolee ci kullu insaanin xasaas wa kullu xasaasin naamin dooreet li fa kullu insaanin naamin léegi fa kullu insaanin naamin jooju mooy natiija yi boo ko tuddaatee nag ne wa kullu insaanin naamin te wa kullu naamin gis nañ waaw xam ne daal léegi natiija bi dañ koy tudd yaar yoon dañ koy njëkk tudd ci xiyaas boo mu dëkk doon natiijaat da nga bëgg ko tàmbale beneen tam foofu nga tuddaataat ko loolu mooy tudd muttasilun nataa'ij aw mafsuulahaa nag mooy safaan ni wa yakuunu qiyaas munfasilan nataa'ij in lam yahwi an nataa'ij ay lam tuzkar fiihi bal tuyyat bu fekkee natiija bi tuddoo ko da ngaa jàpp ne xam nañ ko rek nga bañ ko wax loolu moo tudd munfasilun nataa'ij ka xawlinaa kullu insaanin xayawaan wa kullu xayawaanin xasaas xam nga loolu génne goo natiija yi da ngaa jàllaat nag ne wa kullu xasaasin rek naan waaw wa kullu naamin gis na xam ne foofu natiija bi tuddoo ko waaw da ngaa jàpp ne xam nañ ko rek waaye jaaree tuddoo ko nga rek kullu insaanin xayawaan wa kullu xayawaanin xasaas jàllaat ne wa kullu xasaasin rek mais boo jël natiija bi kon day nekk fa kullu insaanin xasaas waaye loolu tuddoo ko def loolu mooy doon munfasilun nataa'ij waaye kullun ko ci ñoom ñaar sawaawun way yamoo lañ ci joxe la nga soxla sawaawun fi ifaadatil matluub maanaam muttasilun nataa'ij ak munfasilun nataa'ij ñoo ci googu waaye ku ci nekk rek moom dana wane natiija ba da nga ko xam sooy wa in istudilla ndeem takkaleef na di gis yin ci gis yi ala kulli yin ci kulli yi fasaa lii mokki la xeloof na ko du istiqraay ci istiqraay ci ndoxante na maanaam bu fekkee ne benn yi rek moom nga gëstu ba am loo ci jàpp awale ko ci kaw yépp nag su boobaa loolu moo tudd qiyaasul istiqraa moom lañ misaali fii kama ida tasafaxna juz'iyatin min alxayawaani kal insaani wal farasi wal ximaari fa wajadnaaha tuxarriku fakkaha al asfal xindal madxi fa xakamna bi xukmi tilka al juz'iyaati ala kulliyiha wa huwa al xayawaanu wa qulna kullu xayawaanin yuxarriku fakkahu al asfal xindal madx dina bu fekkee danoo setantaloon ay benn nundut mel ne nu seetlu nit ak fas ak mbaam ku ci mën doon rek bu dee sàq mi ngaamu suufam lay yëngal mu daal di àtte ne kon nag lépp luy xayawaan rek bu dee sàq mi ngaamu suufam lay yëngal kon su boobaa benn yéen gis ci lañ sukkandikoo ba àtte ci yëpp ba yóbbaale yi nga xam ne gisuñu leen waxak suhu ab safaanam yuddu xaa def na ko wooye alqiyaas ba almantiqiya bi ko jug mantiq waxuwate moom allësi mooy ba nga xam ne xaddamtuhoo jiitaloon naa ko fa xaqiq na nga dëggal waaw nee na safaan bi nga xam ne nag moo di qiyaas bi ngay sukkandikoo ci ay muqaddamaat xam na ngay tegale
ay jumla nañu wara tegalo seet lam la jox nga ne moy natija ba neena qiyas bobu waxan nako mom mo jitu won bobu lañuy woy al qiyasu al mantiqi batay nak boko seetlo mom al qiyasul mantiqi nim la ko waxe moy safanu qiyasul istiqra ndax al qiyasul mantiqi mom dañuy seet kulli ñu jël ab atem jox ko jus iyu te xam nga be nga wess nak mom da nga jël ateb jus iyu tek ko ci kaw kulli yu watax muna fal qiyasu al mantiqi istidlalun bi hukm al kulli ala al juz'i ka qawlina kullu insanin hayawan wa kullu hayawanin jismun xam nga bo ne nit ko gis rek hayawan la te hayawan bo gis jëm ju ne leng la kon loolu limi tekki moy al insanu jismun manam kon nit jëm ju ne leng la nga xamne faqad istadlalna bi tubutil jismiyati lil hayawanil kulli ala tubutiha lil insan alladhi huwa juz'iyyun min juz'iyatil hayawan te nak wal istiqra'u istidlalun bi hukmil juz'i halal kulli kama hulima mimma sabaq xam nga ne kon dañoo seet atté kulli te moy al hayawan dal koy tek ci kaw juz'i te moy al insan ta al insan xam nga ni nawhun min al hayawan su baba nak kon seetlu nga ne al qiyasul mantiqi dafa safaanoog qiyasul istiqra wa haythu juz'iyun fofu xamne juz'iyu xomila yaneef nako ala juz'iyin ci juz'iyu li jamihin ngir aji boole ju len boole fadaka kon lolé joxe la defef nako tamsilan mi tamsil manam bu fekke ne le lenn la ñu gis nak ne amna lu len boole ñoom ñaar ñu dal di seet lañ atté ci ké far ko atté ci kële melne sangara day mandal te xam nañ atté ba modi ak aram gis ne am xonj mom itam melne ne sangara ci mandal gogo ñu dal di jël atté biñ atté ci sangara dal koy far atté ci annabis am xonj lolu mom lañuy woyé at tamsil moy dalil bobu tamsil lañ koy tuddé motax amna kilifa go ko xamle ni huwa mom huwa tashbihu juz'iyyin bi juz'iyyin fi ma'nan mushtarakin baynahuma liyathbuta fil mushabbahi al hukmu al thabitu fil mushabbahi bihi al mu'allal bi dhalika al ma'na wala yufidu wa yadu nak al qat'a dogu bi dalil ci tektal ba qiyasul istiqra'i qiyasuk istiqra' wa tamsil ak tamsil qiyasu joju moy fahili yufidu ci le da wax ne qiyasul istiqra' bi nga wessu legi ak tamsil bi ngay dooro wessu mom itam momu ci sax ci wax ji neena yoy yar nak nekku luñ mëna dogo ndax xam nga ndegam al istiqra' mom ben ya nga gis ci nga sukkandiko atté ci lepp te gisago lepp man nga ca jappandi rek bu gis lu ko dindi waye nekku luñ mëna dogo ci misal me ñu la joxon sax ci mbirum rabi manam hayawan newon yiñ ci jotta gis dañu yëngal seen ngaamu suuf tax ñu atté ci loolu yépp loolu lañu def wax ni gaaw na dañ ndax jësig mom ngaamu kawum lay yëngal bu dé sàq mi kon dal ñu xamni qiyasul istiqra mom mëne su ca sukkandiku lu may li fe japp ci rek ba kéré ñu gis lu ko dindi motax sarabina amma qiyasul istiqra fa li jawasi an yakuna qad baqiya juz'iyyun min juz'iyyatin ala khilafi ma istaqra'tahu qalu wa qad wujida anna at-timsaha yuharriku fakkahu al-a'la inda al-madhi kon falam takun an-natijatu fi al-istiqra'i wa kullu hayawanin yuharriku fakkahu al-asfal inda al-madhi kon falam takun an-natijatu qat'iyatan li tax itam qiyasu tamsil mëne su ca sukkandiku dogu ci ne mom mënta ñak ana mëne su ca dogu dal
mooy wa amma qiyaasu tamsili fa li annahu la yalzamu min tashabuhi amrayni fi ma'nan tashabuhuhuma fi jami'il ahkami. xam nga da nga ne woon boo xamee lenn xam atteem nga seet leneen yemale leen ci atte ngir gis ne am na lu leen boole ci ay maxnaa maanaam am na mbir yu leen boole nee na loolu kat dañ koo def rek moom itam waaye xam nga la nga gis ba tax nga ne ñooyam ku xam yaari mbir yi dëgg mën na caa xam leneen lu tax mu ne yemuñu waaw loolu nag moo tax kon moom it des na koy def rek waaye taxul nag muy lu ñu dogu bu wér teewul nag bu dee ci àtte bi moom xonj mee di màndal dañ ko yemaleeg sàngara ngir màndal gi loolu moom lu ñu dogu la tax buñ ne lépp luy màndal sàngaral rek kon loolu moom dëgëral na ko. waaye nag qiyaasul istiqra moom ci mujjug jamono dañ ko mujj fonk lool nga xam ne daal bari na lu doomi aadama xam ba di ko jariñoo ci mbindaafoon yàlla yi te ci seetlu boobu rek ci la ko xamee moo tax ñu fonk ko lool. aqsaamul xujjati bi mooy xaaji lay wa xujjatul aw lay nag naqliyatin day nekk naqliya xaqliyatin ak xaqliya dafa wax ne lay ñaari xaaj la am na naqliya mooy boo xam ne moom dañ koo jëli ci alquran mbaa ñu andi ko ci hadith waaw nga xam ne moom daal léegi boo ko layal da ngay wax yàlla ko wax mbaa yonante bi ko wax mën naa dëppoo xel mën naa dañu dëppoo xel moom waaw waaye daal loo xam ne moom ngay wax ne wax yàlla ma wax yonante bi loolu nga koy dëgërale ak kooku mooy al hujjatu an naqliya li annaha manqulatun min al quran ay al hadith moo tax mun nga hiya ma kaanat min al kitaabi wa sunnati wal ijmaa kooku mooy al hujjatu naqliya xaqliya nag moom moo ma ta wax kon aqsaamu haasi xaaji ci muy xaqliya xamsatun juróom la jëliyatu ci aji fay maanaam al hujjatu al xaqliya moom juróomi xaaj la. xataabatu am na ñuy wax xataaba mooy xiyaas boo xam ne daal fa nga ko teg ñu gaaw gëm daañu ko di nangu man li nga wax nga ne yoon ñoo ko wax ba loolu yàgg ñu ko gis muy am moo tax mu ne xataaba qiyaasun muallafun min muqaddamatin maqbulatin bi suduriha min mu'taqadin maanaam nañ koy fondi ci ay wax yoo xam ne daal kam bàyyi ko ci moom ku ñu gëm la moo taxat ku ñu fas ku ñu gëm la kawali yin aw min muqaddamatin majnuna wala bàyyi ko ci fondement yoo xam ne ñu jort la ka xawlinaa kullu xaa'itin yantasiru minhu turaab yanhadi maanaam ñu boo gis mu tàmbalee suuf say wal maanaam mel ni daal léegi day gasu suuf si ruus rek xamul ni day màgg loolu yàgg nañu si mbir mi mën a màgg ak nga ne fulaanin yusaaru alxaduwa kon fa huwa musallimun bi soxor ne diw day ñu déyante suñ noonu mbaa di daal ñooy jébbali poste yi maanaam mbaa di mën a maanaam te di nar a may ñu jàll song na ci di dara ma ne loolu la nar xam nga loolu yàgg nañoo gis koy def nañu itam loolu wala nga ne fulaanin yatuufu bil layli bi silaay kon ne fa huwa mutallassisun fa huwa mutallassis tamit maanaam nga ne diw day wër ci guddi gi te yor nga nay dóori daal ñu kon léegi mutallassis la loolu xam ne mooy dafa yóbbu nangu waaw wala xarabu minha nag tarxiibu naasi fii maa yanfa'uhum kama yafaluhu alxuttaab wala wuhaabu li tax ñu koy woy xataabatu mooy dañoo gis ne ñu waaree loolu la ñu faral def ñu waaree ko xutba loolu ñu def moo tax ñu woyee ko xataabatu kooku nag moom dana mën a gëmloo xawaa mun naasi maanaam ñu yomb gëm daal ñu yomb gëm waaye nag taxul muy loo xam ne moom luñ mën a dogu la aw lay la waaye doon maanaam daal firnde la ci li tax ñu nangu loolu waaye dina mbir muñ mën a dogu dëgg rek waaw kon sienrek moom wa huwa qiyaasun muallafun min muqaddamaat tanbasitu minha nafsu aw tanqabidu minha nafs aw tanqabidu minha rek te mën nga tàyyi ba am an nafs maanaam si mbir moom taxu ko am solo
maanaam mooy wax nga wax yoo xam ne daal léegi bu ko nit ci déggee faaw xolam tàll ca mbaamu banku ca ba jeexital ci moom na nga ko sañ bañ mais ne léegi tax nga ko nangu loolu ndax am na réaction ci moom li ci koy kat bi koy def moo tax ñu woyee ko siaro li ci maanaam way da koo dàq mu ñu ko way di defee maanaam leneen da ko ni wasad ko ni mën moo tax ñu koy woyee siaro moo tax mu ne xiyaas la boo xam ñu ngi koy composé ci ay muqaddamaat yoo xam ne benn bakkan la ci tàlli mbaa da ngay banko ci waxi ci kaw na nga waxee rek ne nga ne alxamru muqawwiyatun sayyaala sàngara day maye doole ak di wax naa sayyaala ak yàlla kon na ci waxi ne woo dafa xaw a kii rek waaw nag ci way lañ koy ëpp defee bay da koo dàq moo tax mu ne wal xarabu minhu imtihaalu nafs bi tarxiibi wa tarxiibi ويزيد الانفعال بأن يكون على وزن من أوزان الشعر أو بصوت طيب kooku daanaka moom fexe wax ni daane gis rek maanaam lu neex nit lool mbaa mu naqari ko lool ba jafe ci moom ba mel ni daan léegi boo ko doon yoot jàpp nga ko rek loolu la ñu waaye kooku moom amul genn yaqin gu mën a joxe jadal nag moom gannaaw burhaan moo ci gën a dëgër ndax kooku da koo teg ci wax yoo xam ne moom daanaka xel yëpp ko nangu ñu bari nangu nañ ko wopp mbaa loolu siiw na foofu daal ba koo waxal moom ba yey ko ci mën a ko kooku moom mooy jadal moom li wax fi naa wa huwa qiyaasun mu'allafun min muqaddamatin mashhuratin taxtalifu bi ixtilaafi al azminati wal amkina faqad yakunu shay'un mashhuran inda qawmin duna aaxarina wa min muqaddamatin musallamatin inda annaasi wa inda alxasmayn ka qawlina haada zulmun wa kullu zulmin qabih ak wa ka qawlina haadihi muraaxaatun liddu'afaa wa kullu muraaxaatin liddu'afaa mahmuuda maanaam moom daal day mel ni ay ci maanaa yi nga xam ne kulliyaat la nga xam ne daanaka xel moo ko waxee muy xel misal dala ko nangu xay nit ñi wute nañ ci mel ne dine alxurriyatu liberté xeet yooyu wala alxadaalatu nga yooyu ñëpp maasi wuñ ci ñu koy dégg waaye rek fenn fu nekk am na nuñ ko jàppee noo xam ne koo ci waxal ci kaw nañ ko jàppee rek benn nga nañ ko jaayee kon jadal moom mooy daal wax ja fa nga ko teg ñu xuta weddi ndax loolu siiw na ba xel yu bari gëm na ko ñu ko mënta waat it ñu bari nangu nañ ko mbaa ki nga waxal moom fekk na loolu la gëm ba noppi moom boo ko ci xasee du mën a deltu gannaaw kooku mooy jadal waxaalis ak juróomeel nag saf satatun mooy saf sata kooku caaxaan rek lay firi maanaam mooy alxikmatu almumawwaxatu maanaam xikam boo xam ne léegi dañ ko suweer muy niru dara te du dara وهو قياس مؤلف من مقدمات وهمية كاذبة مقدمات ينكو كومبوزي بوك سيرنا سي دغ دغ يمر دغ سي دغ مالي nga ne هذا ميت te كل ميت جماعة kon day mëna tëjë bi moy fa هذا جماعة da ngay li da dé kon sala dal di lepp lu dé jamaat la yédé lepp lu dé jamaat jamaat mooy loo xam ne amul ru bàyyi ko ci di am roo waaw waaye ndega ñu xas na dee nag nga gis ne léegi ñoo bokk dara yëngu tuuti bi te dara du ci yokkooti loolu moo tax rek ku gaaw a gëm yaa di wax xam nga dëgg lii di jamaat la comme di jamaat ndax li amoon na ru da koy ñàkk léegi rek tax ko ñu di jamaat nga seetlu nag ne jamaat bu dee ci fiq moom dañ koy wax lu amul ru te bàyyi ko ci lu am ru ci buñ dee àtte lu laab ba tax ñu koy misaale soow xam nga ne amul ru waaye daa bàyyi ko ci lu am ru foofu jamaat lañ bu dul foofu nag da ngay jàpp ne jamaat mooy loo xam ne amul ru tey du màgg niki aw doj ak lu demee ne moom kooku mën naa bàyyi ko ci min muqaddamatin wahmiyatin kaziba niki misaal bi nga joxe léegi ci haza mayit wa kullu mayitin jamaat waaye mën naa bàyyi ko itam min muqaddamatin shabihatin bil haqqi wa laysat bi maanaam mën naa bàyyi ko ci ay jumla yoo xam ne boo ko déggee muy nuru dëgg te fekk na du dëgg mooy tax bu juree du doon dëgg ka qawlina fi surati farasin ala ha'itin hada faras wa kullu farasin sahil ko misaal mel ne fas wu ñu desee ci miir nga ne lii day aw fas la te fas wu ne day ngexal kon day mel li nu jur mooy hada sahil day mel ne kon da nga ne
fas yu ñu desee ci miir bi kon day ngexal waaw fekk na kon fas woowu moom du ngexal ndax nekkul fas dëgg-dëgg loolu mooy shabihatun bil haqq wala laysat bi nil te yàlla da nga am al amal la mébét ma da koo daanil rek way wi ajalluha gën jaa màgg seen al burhaanu mooy al burhaan maanaam yooyu nga wàññi la wax ne bi ci gën a mën a joxe dëgg-dëgg mooy burhaan dana ci delluwaat léegi boo weesoo burhaan al jadal moo ca topp al xataaba topp ci ashhur topp ci as saf satatu nag as saf satatu moo ci gën a doy waar moom amul solo dara bu ñëw ci burhaan nag maa mooy la nga xam ne ulli fa toggaleef na ko min muqaddamatin ci ay muqaddamaat wala nga ne ci ay jumla taqtarin wooyu danañu lëkkoo bil yaqiini ci ak wóolu al burhaan nee na mooy loo xam ne jumla ya ñu tegale ba génne ca natiija ba muy lay woowu te ay jumla yoo xam ne yu wóor a wóor lañu min awwaliyaatin ci way péng bi ne al awwaliyaat mooy al muqaddamaatu al yaqiniyatu ay al daruriyaatu allati laa yatawaqqafu xukmul xaqli fiha ala isti'aanatin bi xissiyin aw xayrihi bal bi mujarradi tasawuri tarafayni bi xukmil xaqli fiha ka xawlina alwaaxidu nisful isnayni wal kullu a'zamu min al juz' awaliyaat mooy mbir yi leer nañ yi nga xamee ne bu ci xel mi ne yem rek dal koy àtte fa saasay saasa du jaram ci sukkandikoo ci xool mbaa lam mbaa dara day daal di àtte ni ki xam ne benn mooy genn wàllu ñaar wala lépp mu ëpp ab xaaj ca loola maanaam lépp daal mu ëpp xaaj boo ci jëlee teg ko fee yooyu day leer nañ loolu moo tudd awaliyaat mi noonu nag burhaan na ci bàyyi ko mushahadatin ak yu ñu jàkkaarloo wa hiya ma la yaxkumu alxaqlu fiha bi mujarradi tasawuri tarafayni bal yaxtaaju ila almushahadati bil xissi albatini wa tusamma wujdaniyat kal ilmi bi annaka jaa'ihun aw xadbaan aw mutaladidun aw mutaallim kon mushahadaat mooy yi nga xam ne xel du jekki-jekki daal ci àtte fa saasa day aajowoo mu yëg ko day aajowoo jëmm ji yëg ko ci biiram yëg goo xam ne moom mi ko yëg moo koy mën a xam ne du jar mu cay joxe aw lay ndax moo ko mën a xam ne la yëg ne xiif nga mbaa yëg ne mer nga mbaa yëg ne am nga bànneex mbaa yëg ne am nga metit lu mel noonu li tax ñu koy delloo ci xel mooy ànd gi ak sa sago moo tax nga yëg yooyu bu fekkoon àndu woon a sago doo yëg xiif bi mbaa mer ma mbaa bànneex ba mbaa metit wax lu mel noonu na nga xam ne xel du jekki-jekki àtte ca dañ ko yëg kay ca biir bu wér boole ca ñu koy tuddee wujdaaniyaat loolu moo tudd mushahadaat lu mel noonu des na ca génne burhaan aw lay mu nekk lu wér mujarrabaatin ak yu ñu nattu mujarrabaat mooy yi nga xam ne bala ci xel mee mën a dogu day aajowoo mu nemmi ko muy gëstu ko mu demee noonu nag mu daal cay dogu mel ni nga xam ne lay dóor daal day nàndale nga loolu day nàndale buñ ko waxee day daw biir lañ ci bëgg a wax kon lay dóor bu fekkee ne am na ko seet mu daw biiram mu dellu ko seetaat mu daw biiram keneen def ko kon loolu xam nga moom lu ñu jarabu la lu ñu nattu la lu mel noonu ba tey dana joxe yaqiin muy wax burhaan tax mu naa mu jarabaat wa hiya ma yaxtaaju alxaqlu fi ljasmi bi hukmihi ila takraari almushahadati marratan baxda uxra ka xawlina assaqmoniya musahilatun li safraai bi ne assaqmoniya day yombalal génne li ñuy wax xayalit as-safra mooy xayalit mel ni day dawloo biir ba kooka génne xayalit ma lu mel noonu lu ñu yàgg seetlu la moog lay doon moo wax léegi rek mën nga ko cee takkee
mutawatiratin ak mutawatirat dañ koy firé way toftalo non rek waye sa yo ko déggé yow mëna xam moy lo xam nañ ko xamé ci dégg waye ñañu déggé dañoo bari go xamné mënu ñoo kompolo ci wax lu amut xel na nga wut ni kompolo ci wax lu amut motax mëna wax ye ma yahkumu al haqlu fiha bi wasitati samai min jamhin yu'manu tawatu'uhum halal kadhibi ka khawlina sayyiduna muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wa sallam iddaha an-nubuwata